الحمد لله الذي خلق الأرض في يومين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين والصلاة والسلام على أفضل من نطق بالضاد وأوحي بالصاد وهو الذي أسري به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وعلى الآل والأصحاب الذين ارتضعوا لبان الحكمة وتقلبوا في أردان الحقيقة تحت ظلال النبوة وبعد daje bi nga xam ne dara taxul nu daje fi lu dul bëgg yàlla ak topp ndigalam ak ndigalal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf noo xamal ne jullit ñëpp benn lañu ñu ngi mel ne benn jëmm cër bu ci tawat wala mu am lu koy metti yaram yépp ay feebar jullit ñi ñu ngi mel ne ay briques yu ñu tegale ba muy tabax bu ñuy dëkkee benn bu ci jóg rek mu daal di am sikk mu dal di yëg ne bennoo gi nu bennoo nun jullit ñi tax na lépp lu nu boole jóge ci yàlla wala ci yonent bi alayhi salaam bu ñu ko tuddee rek ñëpp jóg ku nekk soxla yi nga amoon yëpp nga bàyyi ko ñëw teew ñi jóge fu sori ba sunu mbokki yaaram yi nga xam ne fu sore la ñu jóge ngir fekke daje boo xam ne dañ fay waxtaani lislaam ak ngeen dégg ñu naan wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla daf fay wàcc béréb boo xam ne xam-xama tax ñu sos ko béréb bu yërmande la boo xam ne ku fa toog am yërmande dafa amoon ci ulamaaw yu mag yi koo xam ne mu jegee sukuraat ba mu wóor ko ne bu soobee yàlla léegi mu tàggoo dun bi bañ ko tànnloo jan jëf la gën a xemmeem ci jëf yi ngir yaakaar yool bu rëy dafa ne dégg menn masal rek ci xam-xam donte duma ko fi mën a jëfee ndax maa ngi bëgg a dee itam mi ngi ko tibbe ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfam bi mu rombee fekk mbooloo mu dajaloo di tudd yàlla xam ngeen ne tudd yàlla lu màgg la ndax wala dikrullahi akbaru suñu borom a ko wax tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaam romb leen fekk meneen mbooloo mu toog di jàngalante lislaam mu toog fa ñoom ne ñii ñooy samay mbokk ñooy samay àndaale xam lislaam mooy tax nga xam yàlla mooy tax nga bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy musal xol ci shirk maanaam ci bokkaale ak kéefër ndax nit li mu bëgg dëgg daf koy moom ay cëram dootu ko mën a wan gannaaw te fu mu ko dégg ca la xelam di nekk day wat ci leneen lu mu doonoon dootu bëgg dara lu dul loolu Attention, attention.